ñëw nañ fi ngir daw lu dul dëgg ak métti Mohamed moo wax ni dem leen Éthiopie buur ma nga fa boo xam ne ci dëgg lay dox. li ngeen di jàpp ne du yoon mooy li leen di lor. ngeen ne lu tax Mohamed yebal leen fi. te yaa ngi bokk ci waa ahlul kitaab yow gannaaw gëm nga yàlla yow da nga wattu. yow sang bi seen wax yi dafa mel ni kuy màndal ku mar rek. ñi seen lay wi dugg na ma léegi faw ma déglu leen yow Amar. yow ku baax ki yow ku tedd ki dañoo nekkoon askan woo xam ne dañoo réeroon toppi ay yàlla yoo xam ne doj la ak bant dañ daan lekk médd di mooy yàlla dañ daan sàggane dëkkandoo yi ñi nga xam ne yàlla mën na leen gan ci wàllu wërsëg noggatu ñee yorul dara ca la yàlla yónnee nag ci nun yonent bi ci loolu la nekkoon ba yàlla yónnee Muhammad mi nga xam na ne ay jukkoom yi sell ak dëggoom ak njubam woo nañu ci lu xam yàlla te ragal ko te bàyyi sunu yàlla yi nga xam ni bant rek la woon ak doj. ndax da ngeen di fenloo suñu yàlla yi ñun duñu jaamu ay xërëm duñu jaamu bant wala ay doj leer gi ne ci ñoom moom la ñuy jaamu te daf ñuy dendaleeg suñu borom. lu jaam ñëpp xam li ñëpp xam yow Amar. lu leen seen diine digal. xamal nañu ni yàlla nanu topp yàlla mi nga xam ni kenn rek la di julli di wax dëgg tey sàmmanteeg àq yi te matali wëllër yi ak dëkkandoo yi na ngeen moytu tuur deret ci lu dul dëgg na ngeen moytu njaaloo maanaam mooy yàlla ak wax ju ñaaw na ngeen moytu sàcc alalu jirim te ngeen moytu lu taraxal jigéen lan la seen diine wax ci jigéen moo góor ñoo tolloo ci lislaam jigéen moo góor ñoo tolloo fa yàlla di jënd jigéen ñi di leen dundal ba noppi di leen jëriñoo te li ngeen leen di sant buñ gantalee sax ngeen mujj jaay leen. nan nga mën a bañee jigéen ji nga xam ne moo la ëmb ci biiram ki nga xam ne moo la nàmpal ba nga nekk xale bu tuuti ba nga nekk mag tey yow Amar. lu tax ngeen jëmbat seen yàlla yi nga xam ne yàlla mi kenn moo leen di dundal. sunu yàlla ji mooy yàlla ñëpp mooy yàlla Ibrahima di yàlla Moïse di yàlla Zakaria ak Jean ak Jésus Christ duñ leen teqale ñeem yonent yooyu am na lu jóge ci yàlla ñëw ci ñoom. ku leen xamal tur yooyu yëpp. alxuraan ji nga xam ne moom la ñu yónni ci Muhammad mi nga xam ne fii lañ ko xamoon mu di jirum di sàmm ay jur. Isa si bant la daan liggéey ci suuf su màgg sa dëgg-dëgg daal moo wax ne li Mohamed indi ak li Isa indi ñi ngi bawoo ci benn leer. yow sang bi ñii de boo déggoon li ñuy wax ci yonent yàlla Isa sax du la neex. lu ngeen wax ci Isa. te ñoom nee nañ sax yonent yàlla Isa nit la rek comme ñun. wax leen li ngeen wax ci Isa. ñoo ngi lay wax li Mohamed wax ci moom mooy kàddu yi nga xam ni wax na ko ak soxna Mariama. waa laaj leen yonent yàlla Isa nu mu juddoo. ndax seen alxuraan jooja ngeen di wax indi na dara ci juddu Isa. waaw ndax mën naa ko wax bu ma ci amee ndigal. jege sil te wax. bismillahi rahmaani rahim. tudd na Mariama ci téere ba ni nga xam ni moom la génn ci biir bokkam yi dem fa sore ca la nëbbu nag ci seeni bët ca la ko yàlla yónnee ruuxam ga mu ñëw ca moom ci bindu doomu Adama mu ni ko maa ngi nekk ci kaaraange sunu boroom fekk maa ngi ragal yàlla mu wax ko ndaw laa lu jóge ci yàlla sunu boroom ngir jox la doom joo xam ni ku sell lay doon Mariama ni ko
man nan laa mën a amee doom te mosuma jotee ak góor te góor sax mosuma teg loxo mu ni ko yàlla lu mu bëgg loolu yomb ko te dana doon yërmande ci nit ñi te yàlla lu mu dogal rek loolu dana am. صدق الله العظيم. amul ci suñu diine ak seen diine lépp dig wii yow amul doju or du tax sax ma jébbal leen ñi Jaafar demal yàgg ñi nga àndal dund leen ci réew mi nu mu leen soobe ba yàlla dogal seenu dellu mbir mu mënta nekk la Mohamed mu ngi ŋàññ sunu kilifa yi ba ci dëkk yu sori yooyu loolu baax na waaye danañ ko def mu sori Màkka waaw kan moo ko fay aar Abu Talib dañuy dogoog moom Banu Hashim ñu dogoog ñoom ak képp ku ànd ak ñoom ci Quraysh dootuñu jaay Mohamed ak ku ànd ak moom dootuñu jënd ci ñoom duñ leen jaay kër duñ leen jaay lekk duñu séq ak ñoom dara duñu takk ci ñoom ñoom it duñu takk ci ñun te ñu jël leen nag sànni ji leen ca xeer ya wala boog ñu génn ci diine Mohamed ji noonu la wéyale ay ati at Mohamed ak ñi mu àndal ñuy jànkonteeg ay nattu ak i bala waaye bi xarnub ñetteel Xadijatu ndeyi jullit yi di daj ay coono ba ni mu faatu at mi Abu Talib ci la génn àdduna muy naqar mu nekk atum njàqare Hitam Suhayl lii lan la dañoo bëgg a xotti luñ fi taf lii moom dafa ruslu dindi leen li ngeen fi taf kenn ci yéen bokkul ci nitu Muhammad mbir mi sax yitteelu leen ñun danoo bañ a xeex ak ñoom yéen a ngi nii di lekk jamono ju lenn seen askan di dee ak xiif ci montagne yi ci kayit wi ci la ko kilifay Màkka yi signé woon soppi wun ci lenn nag te doguwun ngir soppi ko delloon fi ngeen jóge woon nañu ci dem lii de mbir mënu fexe ci guddi la yéen a doon wut kéemaan gu réy ngi nii ci seen kanam kéemaan goo xam ne ki gën a tuuti xeebu ci mbindee fi sunu borom yi moo ko def ak max rekk tey not na leen yéen sangi mag seen rëy gi toroxal na leen seen waru gi daaneel na leen mi ngi nii tey ak lu ngeen mën a def seen kattan gi seen tiitër bu rëy bi ak li ngeen tabax lépp ciy tappale
mënta feeñ ci kanam màgg ak sunu borom këyit waa ngi nii xool leen dara desu ci lu dul baatu bi yàlla sa tur wi yow sunu boroom yàlla nee na lu ngeen mën a def ci àdduna ci tappale dinaa ko feeñal ba mu génn ma def ko ni pënd buy naaw waxi yàlla rekk ay dëgg yéen sangi Màkka amatu leen fu ngeen jëm jamono ngi ñëw seen mbon gee leen di jeexal ba ngeen jeex takk taxawaay bekk a màgg Hamza mii doon rëbb gaynde tey muy rëbb ay gunóor waaw bulul tey di ëllëg jot na ma wax ak yéen ndax sama waxtu jige na waaye du loolu dong tax ma woo leen dama leen a woo ngir lu gën a yéeme loolu dama woo Muhammad ngir jubale leen waa moom naka la nuy woowe ci loo xamante ne bii ñun ñoruñu léegi daal ne ko na yemale ŋàññi gi muy ŋàññi sunu yàlla yi nanu bàyyeeg sunu diine ñu bàyyeekoog diineem su bëggee loolu nag nu d'accord ak moom waaye moom benn kàddu rekk la sàkku ci yéen moom bu sàkk woon fukki baat yu mel noonu ñu jox ko waaye nag baatub yàlla kenn la mukk ndax dangeen a ñemewula dégg li muy wax dëkk bii nga xam ni dafa weddi njàqare li tegaloo na démb ñàkk nañu Xadijatu nga xam ni nekkoon na di ndey ci man tey Abu Taalib desewuñu kenn ci Màkka koo xamante ni wéeruwaay la wala muy làquwaay Sinaan yonent bi de dafa bëgg a sori Màkka léegi te bu ñu xaar dafa bëgg a génn dem Taif googu nga xam ni amul Abu Sufyaan amul Abu Jahlin amul Abu Lahab jëm ci Taïf gi nga xam ne mooy ñaareelu dëkk ci dëkki arab yi ñi ngi gàttanu yonent bi mi ngi ànd ak doomu jiitleem ci yaakaaram ngir mu am dimbal ci giir gi ñuy wax Saqiif ñi doon ay sang ci Taïf gannaaw bi mu ñàkkee yaakaar ci Xuraysh ragal leen yàlla yéen sama nit ragal leen yàlla ragal leen yàlla ragal leen yàlla yéen sama nit ragal leen yàlla nasaraan bu jógee Naynawa
jox ko lii. tànkam yaa ngi nàcc. mi ngi ñaan boroomam. yow sama borom ci yow rekk laay jàmbat sama néew doole gi ak sama néew pexe mi. sama doyadi gi ci kaw nit ñi. yow yaay ki nga xamante ni yaay kiy gën gi ki yërëm. yow yaay boroom ñi nga xamante ni dañoo néew doole. yow yaay sama boroom. ci kan ngay wéer sama mbir. ci aji sori joo xam ne dafa may noggatu. wala boog ci noon boo xam ni danga koy wéer sama mbir. su fekkente ni wàccewoo ci man sa mer duma faale kenn. waaye nag sa jàmm moo gën a yaatu ci man. maa ngi muslu ci sa leeru kanam gi nga xam ne leeral na bépp lëndëm. te itam ci la mbirum àdduna ak alaaxira yépp yéwe na. maa ngi muslu nga wàcc ci man sa mer. wala boog mu dagan ci man sa sànj. mujjantal bi yépp mi ngi ci yow ba keroog ngay gërëm. amul benn pexe amul benn doole lu dul ci yow yàlla rekk. bu ma sañoon daal ngeen dem. Taïf doonatul barab bu wóor. mës na jànkuwanteeg bis bu gën a metti bis bi. yàlla daal di wuyu woote bi yonentam bi gannaaw at moo xam ne jaayante naag way ajkati madina yi cig yellu ci lislaam. ci demonoy aj ga ca topp ci càgganteeg waa Xurayshi ñu def ay kuréel yu bokk ci Aws ak Xasraj di jaayanteeg yonent bi ci di ko aar di ko dimbali ñu dëppoo ci. ñoom ñooy yaakaar yonent bi gàddaay ñëw ci ñoom ngir seetal seen réew mi ci lor ak tuur deret ndax jaayante ba du mat fekk ñu xam ne li nuy jaayante lan la. def leen ndànk ak dige bi ngeen def weddi ngeen mboolem yàlla yi. da ngeen di dige ni julliti doxandéem yi ñooy doon seeni mbokk. yéefar yi doon seen noon doonte ñu leen jege leen. yéen a dige toj seen yàllay xeer yi. niki it yàq te lakk seen xërëmu bant yi. yéen samay mbokk. bu fekkee ni mën ngeen nangu loolu kon jébbalu leen. bu fekkee ni da ngeen am leneen loo leen ciy ragal bu leen jébbalu. waat naa ci ki la yebal ci dëgg ne dinañu jaayante ci aar la ni ñu aaree suñu bopp suñu doom ak suñuy ñooñ. ci nii lañu fas yéene jaayante ak yonent yàlla bi. képp ku jalgati charte yi lu la ci fekk yaa ko def. seede nañ ci yàlla ak yonent bi ne ñun waa Xawsu ak waa Xasraj ñun ñooy waa Ansaar te dinañu jaayanteeg yonent yàlla ci dégg ak topp ak yaatal lislaam ci sunu bopp sunuy doom ak sunuy alal ubbi sunuy xol sunuy buntu kër ngir ñi gàddaay jëm si ci ñun te di suñuy mbokk jullit. ba bisub tàqale diggante lëndëm ak leer
ñiy gàddaay génn nañu nekk mbooloo àndandoo def ay mbooloo te seen xol ya dëppoo ci baatub yàlla ñoom ci seen biir ñi nga xam ne ñooy way gàddaay yi ci yoonu yàlla bokkoon na ca Ousmane ibnu Affan ak Abdurahman ibnu al-Awf ak Ubaydat ibnu Jarrah ak Omar ibnu al-Khattab ak ñi jiitu woon ci gëm ci way tedd nga yi dëkkoon ci waa Xuraysh ak ñu am doole ña juróom-ñaar fukk wala lu ni topp ci ay soppeem ñoo ñëpp ñu ngi toppoon ca dox boobee lanu ca namoon nag mooy jubbanti tolluwaayu jamono ak jubbanti doomu aadama yi ak soppi jubluwaayu arab yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee gu doon Màkka nag mu nga fa desoon ngir am xolub yërmande di xaar ba way gàddaay yépp génn Màkka allahu akbar waaye bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina ci la atum lislaam tàmbali ñu gën koo xamee ci atum hijra muy atum gàddaay Mohamed nekk aw xeet ndax waa Madina yépp wëlbatiku nañ jub jébbalu ci moom sa ñooñ jaayante nañu ak moom yow nga tëdd rek ci sa nelaw yi ba tey yow Ibnu Salul ñàkk nga nguur ndax say gën tëdd ci sa lal bi rek ba tax nga ñàkk sa bul ma yedd yow Abu Sufyaan léegi yéen a ngi ci ay loxoom seen njëg yi dootul dem saam te yolleeku wuñu wala ñu am ndigalu kilifa bu bees bi nekk ci Médine léegi nag lan ngay def damay xaar tey bàyyi xel ba kañ ba keroog arab yi du jóg ngir faagaagal ko ngeen mën a jotaat seen dundin bu njëkk léegi jamono yi nga toog war a xaar lan mooy sa rôle ci loo war a def damay dugg ci lislaam bàyyi kook sama dëkkook cosaan loolu moom déedéet Madina jar na def loo mënul loolu danaa fekk la moom waaw Hind ba faw nag Ibnu Sulul dugg ci diine lislaam di fomp sa kanam ci suuf si juróomi yoon par bis loolu mën nga muma ko moom de du ko jar sax bu dee li ñu bëgg am nañ ko Ibnu Salul am na pexe moo xam ci ne wàcce leen ko bu yàgg Muhammad dañ koy faat kaay leen xool jël nañ ci bépp giir benn waxambaane bu dëgër sama dooma leen jiite ànd ak ñoom daañu ko dóor benn dóoru góor deretam daal tasaaroo ci biir giir yi loolu sa xalaat la njortuma loolu de moom dina des di woote de ak i baatam xalaatu Abu Jalil boobu mooy lijjanti mbir mi wa ila al abad Aliyun moo nelaw palaasam man de gone gi mu ngi xamut ne mu ngi lor bakkanam ban nit mooy reyante bu ñu xaar yoon wu ne naan am ñu fa dem ndax ci kanamam dara nekku fa lu dul saxaraa bi téeméeri giléem képp ko indi Muhammad muy dund wala muy faatu ñoom ñett dong lan Muhammad ak Abubakar ak ki leen di woon yoon wi muy Urayqa te kooku gën a xam nit ñi àll bi ñëw leen ñu dem
lan moo tax ngeen dàq ko fii Madina fii du yoonam. seen jeexital yaa ngi nii ay doxandéem yi dox di jëm sow man xam naa sama liggéey. ku mel ne yow xam na jeexitalu yoon bi. ñëw la ñu dem ci ñoom ñaar. yow Muhammad génnal ñu nag yow ba nga delluwaat maa koy dund. moytu leen xuntu moomu de dafa bëri ay jaan. Muhammad yow say mbir leer na génnal. fii kat lëndum jargoñ baa ngi fi yàquwul. fi tax maa ngi tàgg fii mënuñoo fay ne. léegi nag nanu jublu bët saalumu Madina. noonu la ñuy gisee ne kàttanug yàlla feeñ na di dox diggante yonent bi ak dee pexe mu jëm ci mbooloo mu nekk ci kawi fas lii mooy ràbbug jargoñ bi Abubakar dugg na ci biir xunt mi ngir yiir yonent bi ak mujjug lislaam yonent bi mu ngi defal àndandoom bi Abubakar ngir mu am kóolute ne ko bul jàq yàlla ngi ànd ak ñun gannaaw xunt mi nag laxas nanu ay fan amul benn dogaan bu dog yonent bi ak àndandoom ba ak ki leen di tegtal yoon wi ci ndànd fay-fay gi gannaaw jéegooy nit ca Madina niki booba jullit ñi ñu ngi bàyyi xel dikkug yonent bi yàlla bi te seen xol ya ñu ngi ragal ak a jàq ba xaw naa lakk ndax seenoo dara. déedéet ba léegi. man de sama xel mépp a ngi ci Muhammad ak Abubakar man de xaw ma ci luñ nekk tax seen tukki mi. yonent baa nga ne. allahu akbar allahu akbar. yonent baa nga ne. nëbbatu jël bëgguma laa goreel ngay bokk ci ñi.
jàmm yow yonenti yàlla bi fii ci madinatal munawwara dalal jàmm sama kër ngay dal yow yonenti yàlla bi sama kër moo gën a neex a dalal kilifa ci kër yi ci Médine te it gën a jekk ci dalal la boo ko nangoo wala boog ci sama kër yow yonenti yàlla bi. yéen waa Yasrib yéen ñi nga xam ne yéen ay mbooloom lan saar yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëggut a gën lante kenn ci kaw kenn. yéen nit ñi déglu leen yonent bi yàlla bi nee na bàyyi leen gëléem gi ci sagoom ci ndigal lay dox. fu giléem bi yës rek mooy nekk kër yonenti yàlla bi. xalaat bu ñaw a ngi noonu ndax doxalinu giléem gi du merloo kenn. bismillah ñu taxawal fii kër rasulullah ci barab bi lañuy tabax jàkka ji njëkk ji ñuy jaamoo yàlla mu ne ndax yonent bi day yenu nii ci kaw mbaggam yi mu ngi koy xanaa coono bi nga daj ci sa tukki mi doy na sëkk demal toog noppalu ñu liggéey noppalu. waaye moom de daa bëgg liggéey rek dafa continuer liggéey. kon kay yonent bi dañuy jàngale liggéey jaamu yàlla la. yow nag ñaata nga am.
liggéey bi noppi na ci nam na meeb sunu borom. naka la ñuy wootee julli. kàddug jullit mën naa yëgle julli mën naa noddu lu mel ni Amar ibnul Xataab ak lu bari ci jullit ñi seen kàddu. bu ci yonent bi àndee. yonent bi nangu na. waaw yonent bi nangu na. Bilaal yow. man. bul am sikki sàkk sax. lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko tànnal. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله yéen samay bokki gëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñeel muhajirin ak ansaar ne na ngeen bokkoo ci yàlla mbokk ak mbokk ne bépp góor ci Madina lëkkaloo benn góor ci muhajirin te na ko jàppe mbokkam na séddoog moom lépp loo xam ne am na ko na ngeen lëkkaloo yéen ñépp nekk di ay mbokk ci yàlla. ndax yoon la may séddoog li may suturloo ak sama jàmm jàngal li Muhammad de def na boppam buur. waaw sama doom ji moom na mu def. mu ngay julli comme ku tàggoog sagoom. loolu tàngul ba mel ni luy lakk say loxo. kër ga yépp lay lakk buñ ko tojul. fi mu ne nii mooy digle di tere di tërali yoon ni mu bëggee lislaam de moo raw sax ni mu bëggee aw askanam. waay julli yi jóge Xuraysh ak ña ñu fekk Médine ña leen topp ak ña ñu fekk si ak ñay xeex ngir ñoom def nañu mbooloo nekk benn. bu leen waru ci wax ji munta dëgëral ngëmam njëgéeri arab yi. mbir mi kay fii la. sa dëkkandoo ak sa bopp ñooyam ci budul lorante wala defante lu ñaaw. te it jigéen kenn dootul bokk ak moom te du ci ndigalul ay mbokkam. moom xam na li muy wax de dafa bëgg ni jullit ñi ak borom téere yi ñoo yam jàngal li muy wax ci yahud yi ci Médine. yahud yi am nañ seen diine. jullit ñi am nañ seen diine. ak ñi leen jiite ñépp ak seen bopp. kenn du ci tàqale kenn lu dul koo xamante ne bii dafa tooñ. xoolal léegi jigéen ñi sax dañuy doon. desu ci li dul giléem mu jox ko àqam. alquran dafa wax ni amul lenn luy dukkat luy dox ci suuf wala luy naaw ak i laafam lu dul ni ay xeet lañ yu mel ni yéen Muhammad yàq na lépp ba ci sama doxalinu dëkk. am rëbb dana daanu seen kaw ndax ñoom nangu nañu suñ njaboot ji di taxawal loo xam ne ñu ngi koy tuddee dëgg. di wor sunuy dégg-dégg ak sunuy yëg. lii doy na.
danañ ut lu ko faj. lépp lu ñu fi gàddaay bàyyi woon ci Makka ñoo ko moom léegi. seen kër yi, seen giléem yi, seen garabi tàndarma yi, seen alal ba ci seen doom yi ak seen doom yu jigéen yi ñépp ñoo leen moom. yéen way gàddaay yi yéen way gàddaay yi déglu leen xibaar yi ma leen jëlalee Makka fëkk nañ seen bépp moomeel fa Makka amatu leen lenn lu leen dese ci alal yaxantug Abu Bakrin bi jaay nañ ko ba ci sax kërug yenent bi jaay lépp li ngeen amoon dolli ko ci seeni njëg dara deseetu leen fii ak foofu yéen ndax doo leen xeex ngir nangu seenug moomeel. ndax dangaa dégg ci mbirum xare dara. ndax am ngeen beneen pexe. wallahi duñu xeex mukk ci lu dul ndigalul yonent yàlla Muhammad jóge ci yàlla. bàyyil xel li ma la wax. xataloo leen ñu benn yoon. bàyyil xel li ma la wax. yéenay sunuy gan bu doon benn dogu mburu rekk ka ñu dese ñu jox leen ko. dellu leen ci seeni liggéey. dañuy xeex ak ñoom yonent bi. wallahi ñii ñooñu génne woon ci sun kër ya jël sun alal ya ci sun kër ya te dëgg duñ ko màbb mukk caaxaan du yëkkati ko mukk ñun ba ñuy dem dañuy dem ci sàmmuk yàlla ak sak sàmm yow rasulullahi duñu tooñ mukk yow yonent yàlla Muhammad waaye suñ leen bàyyee dañuy ñàkk suñ teraanga ginnaaw bu ñu génnee suñ suuf sa dañuy xeex ak ñoom luñ ma sa am rek Màkka jël nañ ko def ko ci seen njëgg mi te suñ tegee suñ loxo ci seen njëgg mi danañ ko jot luñ ma sa jël ci noonu danañ ko delloosi ci danañ ko nangu. jéggulu maa ngi jéggulu yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi yëkkati sa kàddu ci sa kanam dama meroon rek te yàlla dong tax ak diine yàlla ji xeexal ak ñoom yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam duñu xare te amuñ ndigalul yàlla dellu leen Bilaal xoolal jant bi waxtu julli jotagut. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. déglu leen li yàlla wàccee ci yonant bi ci alxuraan. bismillahi rahmani rahim. digaleef na ñi nga xamante ni ñi ngi xeex ak ñoom ndax dañu leen a tooñ
yàlla nag aji kàttan la ci dimbali leen ñi nga xamante ne dañ leen a génne seeni kër ci lu dul dëgg ndax dañoo wax rek ne yàlla mooy suñu boroom sadaqallaahu al-azim. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. jaasi aliyu mooy jaasi ji njëkk ci lislaam yéen muhaajiriin yi ak waa lansaar na ngeen wattu bu baax dénkaane yonent bi ci xare bi bu leen lor gone bu leen lor mag bu leen lor jigéen bu leen lor ku feebar bu leen dog garab bu leen fekk ku nekk ci toolam di ko jëmbat ngeen koy lor na ngeen xeex ak ñi leen di tooñ ak ñi jël seeni alal. léegi nag nañ leen dem ca teeni Badar. yéen waa Quraysh gànnaayu leen Muhammad a ngi ànd ak góor yi ne dañuy dogaale seen cëgg yi. ñaata la seen lim bi. toll nañ ci 300 waaye ñenn ñaa ngi war. ñun de daanu am 200 xarekat. seen gileem yi nan la toll. juróom-ñaar fukk. daanu am 100 gileem ak juróom-ñaar fukk. danaa sëf 2 fukk samay gileem ñu safay sëng. dama bëgg mu nekk feet gu neex xeex bii laa woon xaar nag xeex ba amul perte lépp nga ñaay la. demal nu mu gën a gaawee ci jëgg ba nga wax Abi Sufyaan ne ko na dem ci teeni Badar yi ànd ak ay góoram daañu leen fa fekk. ngir Quraysh dem nañu dogale jullit yi fee ca Badar
nee na nga dabu ci leen foofu. waaye wóorul ñu fay dem ak ko mu màkk mi. naa jaar ci geneen suuf goo xam ne dana sori Badar. da ngaa war a dem Badar. waaye su ma doxee guddi gi danaa mën a moytu Muhammad ba fajar. ak li nga toll ci sa biir askan. te sama yitte mooy jàmmi giléem yii ndax lii mooy suñu alal te lii mooy suñu alal. Muhammad jël na teeni Badar yi. kii mooy dugg ci ñun dafa bëgg a sànq boppam. ñu réer ñi ñoo dugal naka jekk seen bopp ci pax. Abu Sofyaan jaar na bët sow ngi sori Badar. jëggale mucc na te gis naa ñu bañ a xeex. bañ a xeex. lu ñuy songee xeex ci suñuy ñooñ nga xam ne mën naa dem ba ñeent fukki at. maanaam xare doom ak baay la ndax sa doom ji ni wax Xusayfa ma ngay ànd ak ñoom xale la boo xam ne daal war nañ koo duma. Makka moo gën a rëy ci leneen lu dul moom sa doomi bopp mooy Walid. nee leen kon xanaa man maa matul wala damaa soxor te xam ngeen ne man soxoruma. léegi nag li ma leen di wax mooy nanu xeex ndax moom kese lan dese te su jamonom weesoo dootul dellu si xare. ndax noppi ngeen.
delluwaat leen fi ngeen taxawoon gaaw leen gaaw leen ku nekk na taxaw fi nga taxawoon ku nekk na taxaw fi nga taxawoon Mohamed sakkalu na teen yi dañoo war a yegg ci teen bële bu leen jógee seen place taxaw leen ba jot ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su noonu ñëwee te sànni leen fett yi